Salam alaikum mbok gambia man ab duggu ci sec ma fassiyene ñew bëggal leen le 31 décembre paradise hotel dîner de gala ko am mana ma fassiyene nak bëggal leen ta ñamal leen ci limay deppal muy album bu bess tak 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 dama ni bu ko kenn uuti le 31 décembre ci paradise hotel lu way jappon nako baye ta xam ni netali da na doyo.